Ousmane Sonko doo sax danga ma jëloon naa décision déjà pour te porter ko plainte. waaw dof laa xaw ma dara buñ ma xiitalee ma xëpp mais loolu moo fi jeex képp ku ma mës a def lu ma metti si àdduna duñ ko gis. dof laa dof bi dëkk ba la jógee xamul dara mu nga dëkk ba dox ki ndox ya xamul dara ñëw fi nañ ko tëddee yàq àdduna man li ma gën a metti sama est-ce que feebaruma sax parce que ba léegi defuma defi dépistage pour xool ndax feebaruma wala quelque chose comme ça. le jour 31 décembre lu ma def loo amul ba damaa génn gis nga taxaw sama tànk yi nii mënuma ko mais man dara métti ma ci affaire bi gis nga situation bi mu commencé ba léegi su ma leen di jooy naa damay fen damay xoolee nii rek sama xol bi di métti tout barki yàlla méttiwul mais xaw na ma ne Ndeye Khady laa gën a mer que Sonko parce que Ndeye Khady moom mënul xam situation bi dama dund yëpp Ndeye Khady lépp lu xam naka la nit di amee kër te la fa xam doo ko xam nga loolu c'est mon sens. un jour xam nga lan moo tax Ndeye Khady mu gëm ne damaa ëmbal le jour ba ma ko xëy ne je suis enceinte dafa ne Ousmane Sonko moo la ëmbal ma ne ko noo ko xamee mu ne ma li xew sama kàll rek laa xam y a 14 mois kon il faut mu leer pour mémoire ñooñu man sax bàyyi ma bàyyi sama bopp. jabar ji xam na ne la robe rouge la c'est la vérité jooju ñun ñaa ngi wax nuisette la mais du nuisette parce que jour boobu def maa ne ay man sama jabar a ngi war a jubboo ak man ma nekk fii naan damay choisir entre yow ak man j'ai fini par te choisir juste pour te faire l'amour j'ai même pas envie de